gars yi siyaar naa leen de yéen a ngi ci jàpp naka yi tey ça fait un bail defuñu vidéo ensemble man Ablaye ak Pape Gueye ça fait un bail tey trio bi laa leen andilaat comme ça ñu mën a waxtaan li fi li jot a xew ci town bi yëpp let's go ma bàyyi Pape mu nuyoo. asalaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax namoon na leen yéen ñëpp bokk internet yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax di nuyu sama doom Ndeye Amet lay koy fay ziar moom itam namoon naa ko lool di nuyu sama copain Laay moom itam yàgg na lool gën ñu gisee yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu réalisateur bi monsieur Alou ñu ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu gars yëpp acca let's go. ajal laay doxalal suñu informaticien bi amaguñ xaalis loolu moo tax ñuy partage. salaamaaleykum waa kër gi maa ngi leen di nuyu di leen ziar vraiment namoon naa leen di nuyu sama 3 mousquetaires yi. 2 mousquetaires yow waaw yow yaa koy 3e bi da nga sax fàtte caméraman bi. wax nga dëgg. tamit génn ci loolu. Moussa Ndiaye moom mooy caméra petit Moussa Ndiaye. Pape Gueye ziar ni la Ahmed l'homme fort ñu ngi lay ziar. Lamine di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek ñooy suivre live bi toujours ak waxtaan bi ak di ko commentaire. jaajëf vraiment ñu ngi rafetlu commentaire yi waaye tam di leen wax aussi ngeen gën di wax seen xalaat pour ñu mën a répliquer di mën a jël loolu. di ko defaat sujet incha allah. lu waaye wax baax na fi amul sens interdit. sujet mooy l'argent accepte-t-il le bonheur selon vous sax. si quand même. xaalis. génn si li nga ne yow xaalis kay wax de si xaalis mooy àdduna. waaw xaalis Pape xaalis mooy àdduna xam nga fu la koy xamante yi bu programme lu mu ndaw bu amee yow bu dee amoo rek yow bokkoo si programme lu mu ndaw rek bokkoo si quoi. boo amee xaalis boo gëjee génn dañuy de leen nemmeeku la woo téléphone ci loo ne ay bàyyi jàmmala dal fekk mooy loolu quoi. fekk da nga am xaalis rek. fekk du ñu la parce que xaalis bi da ngay seet. mais Ablaye loolu du bonheur. est-ce que boo leen tere par exemple da nga am xaalis nga def seeti ab pauvre sax te day teral même nga yorul day fexe teral la parce que lu tax parce que xaalis bi nga am boo demee seeti sa moromu patron yow aussi def lay teral parce que tax xaalis moo tax. parce que da ngay toog sa parfois ñu am na daan ak beneen kër booy da nga naan toog sa comme ngeen war a am benn kër gi gay neen non suba gan kilifa lañ am quoi fekk patron mooy ñëw fekk ab waaye am xaalis mais Ablaye loolu nekkul bonheur loolu nekkatul bonheur selon moi. mais loolu ba tey ci bonheur la parce que xam nga tax gis nga bonheur dafa am loo xamante ne dañ koy jaawale quoi. waaw ni Sénégal dañuy jaawale plaisir ak bonheur. Sénégal dañ koy jaawale gis nga nit boo nekkee ci àdduna nit ñi lépp lu ñuy def boole la ci bala ñoo def dara il faut que nga ñëw bala ñuy lépp lu ñuy def rek sóoraale la ci. li gars yi di wax teewaayu diw dafa am solo. exactement voilà loolu rek bonheur. waaw xam nga ak yeneen yoo xamante ne tey xaalis moo la ci yóbbu. moo la ci mën a génne kon nag toujours damay wax rek gars yi wuti leen. leen topp ñu leen daan ak ñëw solol ci baat boobu. non wuti leen sérieux. bilaay gars yi di leen naan ay xaalis seytaan la baax wuti leen rek. c'est vrai xaalis seytaane la kay. seytaan la man naa ma rek. non je te jure xaalis seytaane la. léegi yow Pape yow loo wax ci loolu. amuñu xaalis gars yi. dañuy passé tamit quoi. non man moom xam naa ne li ma ciy wax rek mooy xaalis moom li ma leen ci waxoon rek moo ci nekk ndax daanaka àdduna lépp looy def xaalis la. néew bi sax bu dee oto bi ñu koy dugal di ko yóbbu gasoil bi koy dawal xaalis la. kon ça veut dire nit mënul dund sans xaalis man loolu gëmuma. même bu dee. même bu dee day soxla ñu defal ko xaalis parce que dañ koy jëndal percal oto bi koy yóbbu danañ ko defal essence. loolu yëpp xaalis voilà léegi kon dund mënul ñàkk xaalis mënul ñàkk ci dund. xaalis mënul ñàkk ci dund bu ñu doon ma dundal 10 ans yoo xamante ni da ngay am xaalis ak nga dund 100 ans yoo xam ne ni nga mel nii da ngay mel ma préféré dund 10 ans yi yor loo xamante ni danaa ci mën a réaliser loo xam ne su ma dundoon 100 ans du ma ko réaliser parce que en fait adduna bi léegi lépp looy réaliser ci adduna rek même sa jaamu yàlla sax boo bëggee mu sell ci xaalis nga koy jaarale. parce que xaalis dafa ëmb lu bari nit ñi ñu ngi naan xaalis mooy saytaane wala nangam alors que sa adduna bi li fi baax yëpp tey boo ko xoolee xaalis moo ko réaliser. parce que nit ñi ñoo toll foo xamante ni maanaam adduna bi léegi moo toll foo xamante ni
déplacement bi ngay def jaamu yàlla yi ngay def jumaa yi ngay tabax loolu yëpp xaalis a koy def kon xaalis mënul ñàkk ci dund doomu aadama kon boo mu gisee koo xam day dund naan man moom et puis lu ma am sant yàlla maanaam kenn ku nekk yàlla daf la tracé yoon dafa tracé ay yoon bu baax yoon bu bon waaye ki am ak ki ñàkk est-ce que yàlla moo ko def kon nit ki li lépp loo xam daf la war a may xaalis pour nga dund ci rek da nga ko war a def man loolu laa gëm en fait beneen bi ci des mooy dañuy wax ne xaalis tubaab ni mu ko xaalis xaw ma ni pas faire la bonheur xaw ma. voilà l'argent mooy bonheur bi mag ci àdduna maanaam boo bëggee làqatu boo bëggee gis bonheur da nga koy seet ci ginnaaw xaalis. maanaam boo tekkiwul ëmb xaalis bonheur moo nekk ci biir. léegi génn nañ ci boobu noonu léegi yow na lañ koy waxee sax. maanaam bu ma synthèse ma war a synthétiser ci xaalis. il faut non c'est que yow c'est que da ngay disserter. man je suis juriste. yow da ngay disserter te loolu débat bi duñ ko may. man je suis juriste il faut ma def samay débat di. léegi yow Ablaye par exemple ñun ñi ñëpp bu ñu àndoon ñu ne la léegi yow yaay xool fu la neex nga yóbbu ñu fa ban dëkk wala ban lieu nga ñu yóbbu. comme par exemple ñun ñi ñëpp ñun Ablaye Pape Alou Mbara yaa ma gën a xam ak gars yi. gangi rek. waaw gangi yëpp ñu ne léegi dañuy dem benn destination genre hôtel fu la neex daal. fa ñu yóbbu xaalis rek. non du yàq xaalis sax par exemple rek foo ñu yóbbu. mu leen di yóbbu. waaw te jàkka ja. lu ci lay def waaye su def julli ji foofu ñaan yàlla may ñu xaalis. en fait fekkee dañ laa jox loo xamante ni ne la yow yaay xool fu la neex nga yóbbu fu la neex nga yóbbu ma yóbbu nal Madinatul Munawwara ngeen ziyaare ju Yonent bi New York non man moom su ma amoon Mayga laa leen yóbbu ñu dem Mayga dafa réeru pauvreté. non dem de kii waa ji Chris waaw nga dëgg de Chris Vigo léegi góor na foofu Chris dégg naa yow da ngaa baax quoi parce que gars yi day jëri kilo nga may leen jaay la ñaari kilo. day soob dafa bëgg nga may ko rek mais bul ko may dara booy étudiant yi dañoo bëgg lu neex day soob Chris. parce que man sa copain laa damay jóg ko ci ne su ma lay woo doomu bi quoi ay wax ak keneen gi ne sa woote côté rek. exemple bu ñu la sama kanam gis nga. day soob maa ngi ni dina def ay tip. niga bi day soob. dama ko saxalal tuuti quoi di wàññil ma graisse bi parce que ma ragal graisse. non xam ngeen kii nooskat la day dem ci kii benn. Ahmed. dafa am lu am solo loo xamante ne ñu ko bàyyi xel. waaw. même la religion sax. dafa am lu ñu digal ci wàllu xaalis quoi. gis nga tey soo yoroon xaalis. ñu la boo demee fële di julli foofu noonu peut-être ay bandi kar la nangu sa xaalis. religion da lay protéger quoi. parce que protéger da lay protéger waaye sa xaalis boobu. nga comprendre kon xaalis lu am solo la ci doomu aadama. ci dundug doomu aadama. moo tax nag ñii daan leen xaalis seytaane la. ñooñu xam nga lu sax gis nga benn affaire dafa Sénégalais wala benn am nit ñoo xamante suñu demee ba am. dañuy mel ne xaw ma dañ iñaane lay doon xaw ma nu doon. dañuy bëgg bañ ñu toog seen ginnaaw. raw leen ci am-am. boo ñu leen di feree naa leen non lii bu leen ko wut leen sonal ak yooyu. li gars yi doon wax rek gars yi dañ koy wax de pourtant soxore la quoi. boo tëjee Sénégalais yëpp ci benn ci njaru nga koy tëj. exactement xoolal bàyyi leen rek. benn affaire daal laa lay wax. bu leen yàq seen xaalis yi tux bu leen yàq seen xaalis yi jigéen ñi bëgguñ ko tardé de. boo ko def loolu topp leen dañ lay tardé ba nga jeexal après ñu bala léegi rek ñu dem topp wuti keneen ko tardé wul. ok kon yéen xale yu góor yi ak ñeneen seen xaalis yi ngeen am investir leen ci da ngeen wut lu ngeen ci am pour ngeen mën a am xaalis bu bëri bu ko defee ngeen mën a defar seen àdduna gis nga soo ne amee xaalis xam-xamoo jigéenoo voyage lépp leen di wuyu si xaalis mooy caabi kale bi tijji àdduna donc allez chercher la. am na solo mais c'est que Ablaye yow da ngay disserter fi ngay nekk di développer di théoriser di thèse di antithèse di ñu booy mel jaami afiya ñu mën a nooyi booy dund leen seen dunduwaay. sur ce instant bii nii ban film moo la gën a marqué ci histoire théâtre bu Sénégal yëpp.
Jàppale Sénégal man Pape yow raar nga de waaw ban film moo la gën a marqué par exemple ci série yi ñu tourné Sénégal yëpp. non Jamono série boobu yi ñuy tourné Sénégal man bu ma ci gën a marqué un café avec voilà série bu raar jaajëf. boo xamante ni en fait man moo ma tax di muy suivre série sénégalaise bu yaakaar naa ne moom bu amutoon instant bi moom waxatuñ ko série sénégalaise yi moom suivre mu boobu moom gën a marqué te toujours damay duggaat seen TikTok wala seen YouTube di xoolaanaat seen ay vidéo yoo xamante ni yu yàgg la parce que tamit dafa am leneen lu ci nekk yoo xamante ni dafa am lu mu fu mu yóbbu théâtre du Sénégal moo tax man moom a gën a marqué ci série yi daw Sénégal. pourtant kii neex na de mooy sama série moom. et 4 Fantastique série boobu neex na de non man moom ñoom Malcolm Doudou ak ñoom kii ni gars yi neex nañ de non boobu neex na waaye un café avec daal man mooy sama série. suñ kuuna fa sëñ bi yow la moo la gën a neex ci affaire yi. non vraiment nag am na yoo xamante ne daf ma marqué sama life quoi man ci film yi mais ñoom suñ ko nafaar ñoom dem leen dañ ma neex quoi. mooy wala 4 Fantastique. oui les 4 Fantastique bi dama réew wallaay xam nga dafa ci réew xam surtout suñ ko nafaar ak la manière surtout bi demee ci biir bi jël tam dëmb yooyu noonu ok ak la manière bi defee ba maire bi ba ñëpp reconnaître waat ko xam nga ni faire passer le message quoi ok fekk nit ñaa ngi dem ci njuumte quoi dëgg la fekk njuumte la day am fekk njuumte la nit ñi def ko fekk njuumte la mais man nag mën naa série bi ma gën a marqué sama life mooy série bi le choix vraiment daf ma marqué trop trop série boobu moom moo tax sax mu commencé topp ñoom xam nga mooy dëgër ñoom président xam nga ñoom Zozo affaire yooyu noonu bu métti bi yeah dem l'argent quoi sur porting affaire yooyu noonu su ma koy sens sama xol di sedd parce que ma gis gars yi di dugg ci oto yu rafet xam yu rafet yeeg yooyu noonu sante bi gis nga Jojo tamit surtout bi mu gaañoo noonu après ñu benn bindaanam ne ko di ko jàppale ba si yàgg mu yërëm ko xam nga affaire yooyu yëpp nekk loo xamante ni surtout nag la dame mooy xale bi jigéen bi bëggoon a may Jojo ba mu feebar xale bi am problème mu bopp affaire yooyu noonu ba mu gaañu oh affaire boobu mu jàpp ma waa yërëm xoolal dafa duma mais bon en tout cas série Sénégal la war nañ ko mën a defaraat quoi surtout série yu bees yi surtout série yu bees yi nii nga xamante ni mooy loolu quoi te infidèle ak yu kenn xamul ay infidèle moom wax dëgg yàlla loolu kenn xamul ban série la. surtout yenn série yoo xamante ni la plupart dañuy banaliser certaines affaires dañoo voilà le mot que je cherche dañoo vulgaire bu mu ëpp surtout loolu respecté leen gis nga jigéen buñ ko respecté ci série yi rek la plupart société bi dañ koy respecté parce que société bi yéen série yi lay topp en fait waaye Ablaye bul ñu ray waaye tamit nag booy bul ñu disserté wax sama soxla da ngay disserté tamit ataaya man loo wax yow wala man ataaya yi laa gën a tey ci laa gën a kal quoi parce que xam naa ne dama bëgg gars yi naan ataaya bu neex waaw en fait affaire série yi man li ma ci xam ba xam ko ci mooy daal dafa am ay yenn séquence yoo xamante ni nit dana jàngal nit àddina di nga ci xam lu bari parce que maa ngi sànq bi ma toogee ne sama xel dafa dem ci benn séquence bu Diop Fall suyee woon moom ak Ndeye Ndiaye bi Ndeye Ndiaye di wóor naa ne Diop Fall big bi du bind en fait bi mu wéree nag mu gis benn réaction bu mu def Ndeye Ndiaye yuuxu ko ci harcelé ko ci mbedd mi wan ko ne ko li nga doon wax soo yoon nekku ci léegi fépp foo wóoroon ne waa ji bigam mi du bind wóoraat fa ne waa ji wér na maanaam affaire bu reetaanlu la waaye dañ ci jàngat lu bëree bëri maanaam Sénégalais wax lu yoonam nekkul da koo neex kaa ci ab benn affaire boo xamante ni affaire wóor mu ne mu wax ko fa maanaam dañuy yàkkamte wax feebaru jàmbur maandu dëgg ñoom ñu ngi yore malade ñu ngi yore feebar ñu ngi yore maladie boo xamante ni hôpital sax mënu ko fa Sénégalais dafa tële maandu léegi yow wala laay yéen ñetti dëkk yoo xamante ni balaa ngay màgget bëgg nga faa visiter ji ñetti dëkk yu la gën a neex ci àdduna bi yoo xamante ni bëgg nga ko kii nii dinaa ko visiter yi laay bàyyi Pape ataaya man nañu doxal mooy doxal kay tey mooy doxal
ñetti dëkk yi ma gën a neex ci àdduna yoo xam ne bëgg naa ko visiter bi ci njëkk mooy Chine dëkk la bu ma neex boo xamante ni damay seetaan seen documentaire dama la noo fan moo tax parce que damay gis courage bi ñu am ci liggéey sànq dama dànk ci bëccëg gi dañu toog ñuy seetaan benn vidéo benn liir bu ndaw chinois mu fixé kanam gi ñàngal mu ne ko ma ne mbaara ji nga ni mu fixé kanam gi moo tax noonu lañ amee jom mu naan doomi chinois yi jaaxal nañ ma mu ne ko parce que niñ mel ci xale loolu la ñuy màggaalee bu nekkee mag moo tax foo leen fekk dañuy avance tout le temps dañuy jëm ci kanam duñ dellu ginnaaw parce que dañu am benn ngëm-ngëm bu ñu am beneen bi ci des mooy la Madinatul Munawwara parce que histoire yonent bi bëgg naa ci jàng bëgg naa ci xam loo xam ne nii jàng naa ko ci téere yi waaye su ma dem gis réalité yi parce que en fait des fois da ngay jàng loo xamante ci téere da ngay dem ba ci biir terrain bi doo li nga jàngoon da nga ciy gis beneen évolution boo xamante ni après yonent bi la am léegi nag yooyu yëpp baax na nga dem pour xam ko en tant que jullit wala en tant que soppe yonent bi dana tax lépp looy waxati wala lépp looy defati nga xam ne lii kat lii moo ko war a wala lii moo ko war a beneen bi ci des mooy su ma juumul tur bi daf ma xaw a réer fan yii day nekk sama xel lu bare muy dëkk bi defe naa su ma juumul Pays-Bas la nekk. Pays-Bas la nekk. andi suñ micro après yow nga xalaat ci troisième kii bi sëñ bi waxal yow sëñ bi waxal. benn île bu nekk ci Pays-Bas su ma juumul. ok ma seetaan seen documentaire lu bare. ma koy gis ay réalité yoo xam ne comme ça réalité bu ñuy dund Sénégal nii benn sénégalais bu fa nekk na moo tax mu gën ko parce que moom laa suivre TikTokam lu bari mu ciy wax moom moo tax mu nekk sama xel trop. TikTok ngay dugg rek di gis ay vidéo yu kenn xamul nga naan da nga bëgg réaliser loolu dund artificiel la loolu amul de laay yow nag yan ñetti dëkk ñoom ñoo la gën a neex pour nga visiter leen. waxal ak internet bi waaw. ah tey la nga pap man sama yii na sa xol ba xam ko ba wax ko. waaw yàlla moom lay dogal de. waaw non c'est que nag fii Sénégal la quoi c'est que da ngay wax sa projet gars yi sàcc sa projet comme ni ko Djiby Sèye waxee tuddee ko beneen projet dañuy plagiat tuddee ko beneen projet yaaw gën a xam si maanaam mooy loolu quoi. léegi question bi nañ ko tëb nañ benn question bi. léegi suñ cadre bi tey dafa sonn tey dafa pap doo dem pap am na gol moo ko ñàkkaaree. dégg c'est que lii émission jaay prek dëgg la barki intéressante léegi ban événement moo la gën a marché ci 5 ans yi passé événement boo xamante ni soit daf la neex wala daf la métti wala mooy loolu quoi ban la booy laaj ñu njëkkee ci yow. man wala laay. yéen ñaar ñëpp ñu ñett ñëpp sax. man de marqué parce que man aw ma lu ma xale aw ma lu ma neex ci àddina bi. aw ma xaalis moo tax. c'est que pauvre nga quoi yow tu vis au jour le jour Ablaye yow moo la gën a naqare wala moo la gën a neex benn kese nga si wax nag. c'est que da nga bëgg disserter. non nit ma il faut nga am lu la neex lu naqar parce que 3 ans yi passé lu bëri taw na. waaw laay de moom xam naa li ko gën a neex ci àdduna bi mooy li Diomaye falu kese. te Macky Sall wàcc loolu bokk na ci li ko gën a neex. non loolu buñ dugg ci débat politique bi parce que daf ñuy sonal fii. waaw dama ko bëgg a wax ne ko xam naa li ko gën a neex rek. léegi dafa am benn waa dama la gis nga àdduna moom boo fi nekkee par soit da ngay am ay da ngay leen teg ay malheur parfois nga lay ay moins de 30 secondes léegi dañ lay kii nii dañ lay càng c'est que sinon yow dañ lay recadrer sinon rek booy yow da ngay naaw Ablaye day naaw lu ko neex lay def moom da ngay yow koy booy da nga tàmm di seet xam naa loolu moo tax ñëw suñu émission bi di ñu jaay prek émission wu jaay prek la mais cool déggal loolu rek nit ñi di ñëw fii pour job wala pour yaa ngi a xam ok nii avant ma lay wax yow Pape man maa ci njëkk kii nii ah da moo ma gën a neex ci question bi sax c'est que li ma gën a neex ci 3 ans yi passé
Sénégal lañ nekk sama quoi. amul sama am bac waa sama mbag deex na cool sama mbag ak sama voyage benn copain loolu di ci aussi 61 personnes yi may seet yi may suivre ci chaîne bi loolu tamit neex na ma trop léegi école est-ce que école mën na defar avenir u nit oui ou non école dafa yaatu nag dina précis non c'est que école daal yi si école bi la bokk école sénégalaise comme nu nga ko xamee école classique école français école française laïque wala classique surfait non yaa booy yaa ma gën a xam bëgg de booy métti na mais cool Pape da nga ciy wax man moom école li ma ci xalaat xam naa ne moo ko waxee moom ba pare dañuy jël tëri moom ndax moom wax dëgg yàlla école moom gisuma ko lu def lu baax ci réew mi beneen bi ci des mooy école baax na ci benn côté quoi en fait xale bi ubbeeku ci xelam tuuti exactement waay en fait parce que en général boo téeméeri élève tey boo leen laajoon boo leen introsé woon ci kaw tali bi fii liñ lay njëkk a wax boo màggee loo bëgg doon liñ lay njëkk a wax mooy jàng am diplôme màgg dem liggéey dimbale sama waajur alors que école mënul maye liggéey diplôme mënul maye liggéey ñaata ñoo xam ne ñoo yor diplôme tey borom jagartaay yi kaas bi barki démb Njaay ay boromi diplôme ñoo ci nekk maçon yi ay boromi diplôme lañ ñëpp ay manœuvre la ñuy fayee ko en fait école daf pour man jàng bi Sénégal di jàngee dafay tardeel doomu aadama waaw école Sénégal bi day tardeel doomu aadama parce que ñaata at ngay jàng te dara du leer pour am benn diplôme après nga dabaat ci beneen diplôme après nga dabaat ci beneen diplôme noonu nga koy toppee ba xëy am master wala nga am licence après nga toog di xoole quoi en fait bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi wala nga dem stage ñi def la stagiaire ba nga sonn nga xëy yaay mujj bàyyi sa bopp dem wuti benn 1000 francs wala benn 5000 boo commencé sa benn business bu ndaw pour business léegi internet boo duggee léegi ñëpp ay jaaykat leen parce que ñëpp ay étudiant leen wala ñu ay étudiant leen ñoo xamante ni dañoo jàng ba yor seen i kii te mënuñoo def dara. parce que dañuy jàpp ne élève bi école bi li mu koy jàngal mooy soo màggee état bi daf lay jox liggéey alors que loolu du dëgg c'est pas vrai. ñoom école boo duggee ba jàng ba pare rek dañ lay wax ne la ñi lay gëmloo jàng yëpp dañ naan la boobu màggee mën a tekki dimbale sa waajur alors que école mënul maye xaalis. tey système mu Sénégal tey li koy doxal li ci ëpp tey business bi li koy doxal li ci ëpp tey ndongo daara lañ. ñoo xamante ni buñ seen jàng soree ba soree classe CM2 la ñu yem. classe CM2 la ñu yem après ñu dem réaliser Youssou Ndour ban classe lay bàyyi CM2 it amul. alors que ñi am master wala licence fi mu toll nii booy yu bëri boo leen làkkaloon fii benn phrase français benn discours français bu xaw a mënuñ ko. te ñaata at lañ toog ci ban école. pour man système Sénégal bi ni ñuy jàngalee baaxul alors que beneen bi ci des mooy duñ la jàngal fekkoon sax dañ lay jàngal sa réalité wu dëkk wala sa magu dëkk wala leneen pour nga xam yow mag ñi fii leen jaar wala nangam alors que boobaa dana la mën a jëriñ dara sa dund nga xam ne kat man kat kii laa doon lii laa war a def waaye dañ lay bàyyi di la jàngal ay colon yoo xamante ni. sa yoon nekku si. sooy ñoo biti ci am Afrique yëpp ñoo ko fi def. alors que ba pare ñu bëgg ñëw di la gëmloo ñu. man loolu laa mënul d'accord moo tax man bëgg naa sama doom jàng école quoi waaye en fait classe CM2 day fekk bàyyam yor milliard moom classe CM2 bu ko mënee bind mën a lire dem wuti xaalis ñëpp man école loolu laa ci xam ne wax dëgg waaw dooguma la bu ko weesoo moom tey ma yow gars yi dara gars yi bokkaloon école bañ bàyyee CM2 ñu wuti métier par exemple ñu dem nekk ay mécanicien wala leneen ñooy dem di embauché waat di am diplôme bi parce que fii sëñ bi jàng Sénégal moom bu amul baraaloo moom doo dugg administration mais nag loolu bu mu leen tax a motiver loolu bu mu leen démotiver nag aussi ngeen bàyyi jàng xam nga lay ñaan ci gouvernement bu bees bi parce que dafa am lu ñu dig mooy innovation xam non damay bañ ñu déglu ko di wax yaa ngi boole ci l'enseignement supérieur dañu ni cadre jëlu ataaya ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation donc l'innovation boobu la ñu war a jox gëdd que sax yeneen yi nga xamante ne moom la indi parce que jamono bi ñu toll nii dañoo toll jamono innové ça veut dire ñu changé lépp ba nga xamante ne nit ki élève bi bu comme tey Corée gis nga Corée dañuy jàngi Corée du Sud te élève bi bu amee BFEM rek day xam moom foon la jëm day mën a liggéey parce que day xam dañ koy formé nañ ko ci filière bi mu soxla. di xam parce que gis nga dafa am professeur xam nga lu tax professeur dafa war a nekk cadre
dafa di détecter ay directeur ay kii la war a ay talent parce que dañuy gis ay professeur gi nga tubaab bi dañuy ñu nga gisee ne xool la gis xam ne yow mi kat affaire mécanique da nga see aay da nga koo bëgg nga nekk xale dañuy waxataan ak dañuy woo sa famille ñu wax ak yow ne la kii yóbbu ko ci mu def mécanique dina ci génn parce que ay détecteur lañ dañuy détecté ay talent mais Afrique bi dañ lay maanaam même bu lay détecté xam ne yow dañ koy tere ok sa papa da lay gis ngay def yooyu sax tere la ko te beneen bi ci des mooy Sénégal yàlla da la noo may ay jeunes yoo xamante ni dañoo am talent maanaam da ngay gis benn jeune suivre ndooro matière yu bari te alors que tey boo demee ci tubaab yi ku nekk benn matière ngay suivre pour jéem cee defar sa àddina ñi nekk informaticien ñi nekk mécanicien wala ñi nekk leneen en fait ñoom nun la ñuy évoluer ñun nag dañuy boole fukki matière ak juróom bëgg a comprendre yëpp lépp théorie kese la waaw te ba pare théorie kese da ngay jàng ba université théorie ngay jàng amul benn koy def pratique alors que da nga war a jàng maanaam loo jàng tey ci leçon ci théorie rek suba war nga pratiquer loolu mooy waral soo paree doo defee ki ne ay def formation wala yeneen da ngay pare rek même bu la état dimbalu même bu la kenn jëlul nga mën a demal sa bopp parce que day fekk ne yow bu baax xam-xam bi waroon nekk ci yow yëpp mu ngi ci yow ba pare léegi nag su ko defee parce que da ngay génnaale ak diplôme génnaale ak métier tey ñu bëri na ñoo xam ne tey bu demee réew tubaab dañuy continuer waat di jàngaat métier parce que en fait dañu yóbbaale diplôme te amuñu métier te tubaab xamul maanaam mën na xam diplôme waaye métier moo ko gënal parce que tubaab boo ñëwee du la wax loo xam loo mën la lay laaj exactement loo mën la lay laaj léegi li nga mën fekkee li nga mën mënoo ko sax bu baax waaye mu mën la former waat pour nga gën a mën li nga mënoon waaye bu fekkee ne da ngaa dem rek noonu ak loxoy neen toog di xoole ñu ne la loo mën nga ne mënuma dara damaa jàng am naa diplôme sàngam alors que da ngay tardé waat da ngay jàngat si waat beneen jàng bu bees léegi nag alors que ngay xam ne kon li ma doon jàng sama réew yëpp en fait kon lan la woon dara nga commencé nag di am ay question yuy douter sa bopp ngay wane ne man kon en fait moo tax daal affaire bi jàng daal war maanaam jàng bi baax na de booy war nañu góorgóorlu ci jàng am xam-xam waaye dafa am nag lu ko jiitu lu ko base bu war a laytaayee xam-xam bi mooy jukku bu rafet ba pare am métier am vision am gëm-gëmu ne man kat di laa bëgg a def matière bi muy suivre ni affaire su ma paree automatiquement da nga war a fekk ngay def ay théorie pan yi dama gis ay boy ci mooy Pape Sidi Fall di dalal ñu boy yooyu di réaliser ay affaire yu garaaw yoo xamante ni léegi wóor ne buñ leen jàngal ñooñu buñ leen dugaloon ci école yi rek ñu motiver seen yeneen xale yi seen yeneen boy en fait Sénégal li fi nekk ay borom moo xam-xam li yàlla may borom moo ay xel booy di créer yoo xamante ni ay jeunes yoo xam ne ay presque 17 ans 18 ans wala ñi 12 ans ñi créer yoo xamante ni en fait suñ yooyu noonu suñ ko jëloon jiital ko ci jàng école bu nekk mu am centre formation boo xam ne élèves yi lu mu xëy jàng bu subaa dana xëy pratique moo xam ci wàllu agriculture moo xam ci lu mu mën a doon léegi nag su ko defee boobaa nag yeneen yëpp dañuy yomb dañuy maanaam réew mi day neex a puus mu daal parce que kenn dootul xaar état ci dara état moom day ñëw rek fekk la nga nekk ci dara mu teg la loxo mu ay partenaire mu doon ay partenaire nga jàll ba doon en fait loolu lañu waroon a gën a farataal ko toog ci cahier yi di jàng pendant des années di bind ay cahier kese amul njëriñ. man sax Sénégal nag daa amul laat parce que kuy jàng plus de 7-6 matière bu nekk nga bëgg fa am moyen ko waaw 12 matières lay gars yi di jàng université da ngay jàng ba tas waaye doo aussi ay professeurs yu soxor nag ne fa ay professeurs ay madame xool état bi day waxaale soxla xoolal da ngay bind ko bëgg a dee waxaaleel sa soxla bu nañ la ko baal ñu may la mauvaise note après nga reprendre li Pape Djibril Fall doon wax waruñu ko may élève adduna bi léegi laay li ma ci comprendre mooy ay vitesse yu bari lay daw te ñun dañuy dox dañuy daaw ñun dañuy yéex ni ñuy doxee moo tax problème bi ñu am ñun mooy surtout jamono jii nii maanaam dëkkuwaay dafa gën a rafet ba pare ñun ñu gën a maanaam doo comprendre ñu gën a ñàkk patience boo xamante ni maanaam tey man bu may duggee TikTok di seetaan benn vidéo soo commencé développé bu ma ci concentré rek développé boo fi ne boo ko daggee naan ay abonné nangam rek ma pousse ko mu jàll parce que léegi man bëri naa ci ay ni ma mel noonu bëri naa ci ay morom maanaam li war a am li am importance boo ko waxee rek après jàllal ci leen
waaye dañuy bëgg di la wax lu am importance ba pare bëgg ci dugalaat leneen loo xam ne ni da ngay déconcentré wu ci li nga nekkoon bu njëkk moo tax man en fait léegi da ngay faral vidéo moom boo ci dugalee boo ci commencé dugal naan lii rek dugal la abonné ak nangam rek parce que ki lay seetaan xam li ngay wax mu am importance mu bàyyi ko xel su bëggee abonné ci yow dana abonné ci yow boo poussé nag ci na boo daggee link boobu noonu nga amoon ak moom rek ci concentration bi rek yàq maanaam day mujj bouger dem ci leneen nekkaat ci leneen léegi nag en fait problème yooyu nag suñ ko amee nag ci société bi jamono moo doxee noonu léegi jamono moo évoluer benn façon évoluer boo xamante ni alors que ñun lu ñuy perte temps jaru ko ñun du ñu war a dem ci l'essentiel li gën a nekk farata ci kër toog di télécharger ay vidéo 24h/24 mën nga fanaan ci TikTok ba bët set nga soog a sànq imagine ki tëdd 4h du matin kooku ku la wax ne dina xëy liggéey parce que dama mos a dégg sëñ Cheikh mu nettali benn nee na fa am benn waay bu noonu waxal mu ne ko lan mooy seen problème mu liggéeyukaay seen bërëbu liggéeyukaay lan mooy problème mu ne ko en fait jeunes yi tey yi nii dañuy bëgg fanaan ci mbedd mi maanaam dañuy bàyyi bu minuit ñu teg baraada jëm fajar léegi nga bëgg a xëy ñëw xuloo nga bëgg a xëy ñëw ci liggéeyukaay te xamul ne yaram bu noppaluwul ci guddi gi bu xëyee borom doomu am envie liggéey léegi 9h ngay préféré xëy si boo ñëwee di xuloo waa bureau bi ba liggéey wàcc parce que sa yaram baraka boo noppaluwul da ngay naqari dara mu ne en fait bu dee ñun mag ñi nag 20h ku julli liggéeyee ñoo di nga sa buntu fatu fajar suba 6h du matin fekk na nga jóg ba sangu julli boo demee bureau da ngay am envie liggéey moo tax jamono yu njëkk yi liggéey gën a dox léegi la liggéey gën a bari ba pare booy gën a mën a ñaxtu gën a mën a bëri problème bu njëkk liggéey balaa nga ko am yàlla xam te dañ ko fonkoon boobu la liggéey gënoon a mooy yaa ma gën a xam nit ñi pour lañ gënoon a fonke heure léegi nag en fait booy dañuy tëdd ba 4h du matin ñu soog a ne dañuy tëdd noppalu dallu tuuti pour mën a dem xëy syndicat yi ñoo ko yàq léegi loolu mooy problème bëri na ci parce que Ablaye moom c'est que moom ñëw da ngay ñëw suñu vidéo di wax say soxla di sànni gars yi seen i pic voilà di sànni gars yi pic ñu loolu bu ñu dugal ci affaire yooyu quoi waa rek waxal mu jeex. pourquoi li nga boo nekkee téléphone WhatsApp quoi ngay kii wala TikTok doo nelaw quoi mais si soo téewoon lu am solo nii wala ngay. wala boo téye kaye war a jàng say leçon loolu bi jéem na ma quoi boo nekkee. loolu seytaane la de wallaay damay jékki-jékki rek ma nelaw loolu yëpp seytaan la damay jël sama machine commencé lire quoi pour mën a nelaw dégg ma loolu léegi su ma deful boobu mën naa fanaan lii bala léegi yow ban habitude moom moo gën a bizarre ci li ngeen def man habitude bi gën a bizarre ci li may def mooy par exemple damay dox di waxtu mais loolu jaaxalatuma de xam nga moo ma jaaxal damay dox di waxtu mais di tontu sama bopp ci waxtu bi su ma nekkee ci toilette man mën naa defar Sénégal man problème Sénégal yëpp mën naa ko gérer ci Sénégal ci soo nekkee ci toilette xamoo exactement loolu mooy suñ man loolu moo gën a bizarre surtout waxtu bi man damay waxtu mais damay tontu man sama bopp damay bind ay réunion sax parfois mu def ay réunion nii entre sama ñaari xel yi. non je vous jure man ay conseiller ministre laay def Afrique Afrique laay kere Afrique. non billaay non je vous jure affaire yu gën man xaw ma loolu nu mu demee. wala bind ay livre yi amul fenn bind Victor Hugo mu nekk mais su ma génnee lu ko wax. loolu mooy problème ñëpp des fois bërki dem li Ahmed di wax ni dafa ma dal damaa toog man kenn kese ma am benn problème bu ma arrivé si saa si ma toog di waxtu man kenn léegi maa ngi takk sama airpod yi ñi may xool ñi yaakaar ne damay wax téléphone man am na ñu ma nekk loolu waaye ñi yaakaar ne maa ngi wax damay wax téléphone man fekk man dama doon waxtu sama biir dama doon waxtu maanaam di posé sama bopp question répondre à sama bopp man après su may nelaw moom maa ngi ci jàmm waaye su ma yeewoo rek su muy des fois damay yeewu sama fit bi na rës ma tiit su ma xasee dugg toilette bi nag ba nekk ci sama bopp moom en fait damay réfléchir lu bari damay xalaat lu bari en fait toilette place seytaan bi man des fois yàgg bi mu fay yàgg du def mu fa dara de waaye parce que xalaat bi may xalaat du ma bëgg mu dàgg parce que da ngay nekk ci benn plaisir boo xamante ni di xalaat maanaam di rêve loo xamante ni après da nga naan soo génnee gisoo ko mu ngi mel ni ku doon nelaw gént yor xaalis rek téye ko sa loxo boo yeewoo tàll sa loxo gisoo dara maanaam day doy waar ci yow
loolu nag léegi nag ñun ñëpp ñoo am même problème boobu dañuy toog di waxtu nii mel ni dégg nga maam koo xam ne da nga am dépression. fekk na yow xam nga rek àddina bi waaye problème bi daneen nekk waaye kenn mënu daneen ko si kenn mënu commentaire ko. lu tax boo génnee saw da nga saw te boo génnee sa yow xaaj doy man de loolu jaaxal na ma surtout nag boo demee si douche bi par exemple excusez-moi boo demee ci toilette bi yóbbaale ko sa téléphone maanaam réew mi ngay gérer ba mu mat maanaam territoire yi si Sénégal yëpp mën nga ko gérer barki yàlla non man affaire bi jaaxal na ma man toilette yi ak man surtout ci mbedd mi sooy dox nii su may dox di jàngi wala parfois su may dox di dem fenn nii defar naa Sénégal de xaw ma ba xam yéen da leen di dal nag. toilette pour intime la boo xamante ni en fait yow kenn kese yaa fay nekk maanaam li mu soxla ci wéetaay ci toilette nga ko mën a amee jamono ji en fait foofu kenn du la fa fekk kenn du la déranger yow après boo toogee léegi dama mos seetaan benn vidéo dégg benn femme mu ne moom su bëggee liir dëgg ci toilette am lay dugg mu ne toilette am da ko defee comme nii su bëggee liir dëgg wala mu bëgg xalaat mu am benn problème bu ko arrivé wala mu am stress toilette am lay dugg toog liggéey mu ne problème bu mu bëgg a résoudre ci laa koy résoudre en fait parce que boobu da nga am maanaam benn intimité ak sa bopp boo xamante ni dafa jéggi sax dayoo parce que en fait léegi àdduna bi ñu nekk dëkkuwaay yi kenn comprendre nit ñi problème nit ñi bari biru bi moo bari dëkk bi biru bi moo bari moo tax nit ñi di dox di ba dëkk bi moo bari ay biru léegi nag boo fekkee ne toilette yi moom boo ci duggee moom yaa ngi ci jàmm kenn du la déranger li nga bëgg a xalaat maanaam boo toogee boo yoroon livre mën nga bind moo tax poème yu bari fa leen ñu rawee dañ naan toog dara arrivé leen même ci nelaw sax dañuy jóg jël seen big fu ñu toog big fooy mu ngi leen mu ngi teen njëkk en fait yooyu noonu ngay xalaat noonu di ko bàyyi muy jàll noonu après da ngay dem ba ci biir nga ne nangam wala benn affaire arrivé la nga ne pourtant lii xalaatoon naa ko daaw wala suñu yoon sama xel daaw wala am na fu ma ko defee woon wala am benn image la bu ñu la indiloon boo xamante ni en fait xew na avant waaye ñëw na ci sa xel yow ba pare léegi nag le temps que muy ñëw ci kanam ngay toog yàgg na pourtant lii bërki dem moom laa gént wala bërki dem moom laa doon xalaat nangam alors daal yàlla mooy doxale noonu àdduna mooy loolu ku mu nekk ci yow rek mooy yàllaa ngi lay dimbali mu lay wan yoon boo xamante ni am na foo war a dem yow nag yaay xam yow yaay am tuuti xel tuuti rek xalaat ni man kat lii laa war a def wala lii waruma ko def léegi nag nit ku nekk nag yow yaay yar sa bopp ci moo tax adduna bi daal boo bëggee dégg dëgg daal waxtaanee fi jaxe na waxtaanee maanaam problème bi nga am léegi problème bi nga am mooy secret boo wax nit rek ñu génnee ko ci mbedd bi en fait moo tax léegi kenn dootul bëgg di waxtaan ak kenn da ngay bëgg problème bu mën a am nga gérer ko sa bopp parce que en fait lu la waay xamal rek sa waay la ko jëlee loolu la wolof di faral di léegi lu la waay xamal rek sa waay la ko jëlee léegi nag en fait boo toogee ci sa ruq nag yow kete am benn problème boo xam ne yow kete yaa ko gérer sa bopp alors que ci ngay gën a amee ci ngay gën a yëgee sa bopp ci ngay gën a yëgee ne man mii kan maa ngi dund wala maa ngi nangam alors que nga wax keneen leneen pour mu fajal la ko day dem ba dootoo ñemee di wax kenn dara loolu moo jafe ci àdduna maanaam confiance boobu nit ñi doon am léegi moo dëj te àdduna bi nag bu ñu demee bu kenn ku nekk wóolootul sa morom rek li sëñ Cheikh waxoon bu ñu wóolul yàlla da nga def suñu diggante ñun kenn ku nekk dootoo wóolu sa morom maanaam ki nga dëkkal ci kër gi mooy nekk sa saytaan lu mu yëkkati nga naa kon ci man la ko jëme léegi su ko defee boobaa dootoo dund nag ci jàmm fitna rek ngay dund ñun nag jamono bii leen toll fi mu toll àdduna bi moo jaxasoo comme caay rek sow mais méttiwul dañ koy gérer incha allah bu nga ñëwoon 1 million par exemple instant boo foroon 1 million lan nga koy def doo jot dara barki Rasulullah fukki dërëm doo ko laal 1 million man 1 million su ma foroon nii nii jamais doo laal barki yàlla kenn doxatontu la day loon wax dal parfois ay fukki dërëm sax taalibe yi di ko for bàyyi non man moom su ma foroon 1 million nii ak jamono bi nii ak dëkk bi ni mu xonetee nii sëñ bi doo laal de fukki dërëm doo ko laal jamais non dama la koy leb investir ci su demee ba kii bi fay après ma bu dee xam naa la yow ma woo la ma fay la ma ne la yaa ma abaloon ma yëgoo ko yaa ma abaloon 1 million ma yëgoo ko quoi jamono ji lu ma for du feeñ non c'est que dañoo xonet
gars yi dañoo wax damay réew mi métti na de réew mi amul xaalis 1 million de ku ko waddale heure bi yor nga de mu ko foroon moom borom day xaar de non day xaar ko ba affaire yi sotti mu soog a fayee ko de gars yi non ko dof des fois damay toog di xalaat naan tey jii mu foroon fi benn 50 000 xalaat ma sax pour delloo ko borom quoi en fait moom xalaat maa ngi xalaat lan laa war a réaliser jamono jii lu ma foroon benn xaalis parce que am naa benn soxla bu ma gaar boo xamante ni maa ngi xalaat nag fii may dox ni moo foroon benn 50 000 kon borom day xaar parce que am naa fu mu ko investir ba pare. loolu la ñuy wax lebal sans yëg da ngeen di lebal parfois da ngeen di jël benn enveloppe yéen xaar ma wax sama soxla ma néega da ngeen di jël benn enveloppe yéen ñu am xaalis ngeen bind seen numéro ngeen def ci benn somme est-ce que ngeen sànni ko non ñëw leen ba Mboro mu moo leen gën a jege essayé na ko ba da ngeen di ñëw ba Mboro ngeen sànni ko foofu noonu ngeen bind à rendre dans 5 ans essayé na ko booy buñ ko foree investir après ñu fay leen loolu c'est que nag affaire bi du loolu booy mën nañ ko for jouer ci naar bi en parlant de naar bi booy ngir yàlla doo leen arrêté bàyyi ngir yàlla arrêté leen waaye naar bi du live de da leen ray ndànk naar bi deful kenn millionnaire loo am moom nga koy joxaat gars yi bàyyi leen naar bi yóbbu leen fenn plaisir éphémère la boo xamante ni mënu leen yóbbu fenn da ngeen di nax seen bopp rek nekk leen ay nit voilà. naar bi defut kenn milliardaire defut kenn millionnaire. non c'est vrai milliardaire yu joué yëpp dañu am seen i milliards ba pare li ñuy joué ci naar bi doyewuñ ko dara xaalis buñ doyewul dara la rek di ko may naar bi waaye amul benn milliardaire boo xam ne. ñoom naar bi lëkkaloo sax amul ci àddina naar bi lu dul yàq sa avenir du ko def maanaam mu ngi mel ni nga accroché ci benn affaire ci drogue wala ci tux wala yu demee noonu da ngay dem ba dootoo ko mën a bàyyi te da lay wóor ne li ngay def yow baaxul parce que sa wér-gu-yaram lay njëkk yàq ba pare naar bi noonu la mel en fait man bu ma gisee jeune bu koy joué du ma ko ñëwee dama ko yërëm damay xam ne dafay am benn soxla bu urgent yàlla wërsëgalee ko benn xewal au lieu que mu dem investir ko ci loolu pour jéem a dem uti live pour ñàkk pour jëriñ dem créer benn business wala mu nekk benn affaire benn réaliser benn dara mu dem def ko ci naar bi di xaar pour mu fay alors que Diop Fall théâtre bi nag war na jàngal ne naar bi fay naar bi day naxe parce que li mu yoroon yëpp xëpp na ko ci naar bi toog di xaar pour naar bi fay te naar bi ma la defal xewal bii di te ñu nelaw pour xaar naar bi sotti toog muy dox amul mujj naa sàcc xaalisu jabaram bi daw génn kër gi day mujj sàcc sa xaalisu kër yëpp daw génn kër gi te du la tax réussir parce que en fait muy lu en fait amul avenir daal en tout cas ñaankat yi sëriñ yu baax nga xamante ne ñaan da nga koy ñaan maanaam xam nga baaw naan baax mais baaw xaalis ki ñaan baaw xaalis quoi daje loolu gars yi def ci dëkk bi xaalis ah dafa dëgër wala da ngay liggéey bu bëgg doo yor sa xarit du yor bu ko defee li ngay as tuut la nga am nga bëgg see jox sa xarit jox si say bopp non c'est que nag am naa benn chose xam nga loolu nañ def baaw xaalis baaw l'argent ñaan mais booy moo tuuti ci naar même naar même loolu 30 secondes 30 secondes si bourse yi di am 40 000 ak 60 000 ak yooyu noonu ngeen koy def ci naar man daal booy jaaxle booy élève léegi si naka di léegi réussir naar ni nga gaawal dañoo yàkkamti ñeneen ñi ñooy lépp di def ci naar bi léegi yow naar ku lépp di def ci naar bi de am nga fi man moom lu nga xam consommé naar jigéen ñi di consommé tamit di consommé ci pour bi ñett yooyu yëpp ci wala di amee ñett yooyu wala nga wala di amee dem ci pour connexion mo ngo do mo bango connexion yéen pour di am 5 000 francs boo amee journée 5 000 francs naar bi nga joué naar bi day jël 1000 francs yi may sa xale bi so kii jël ko ci reer wala yooyu may sa gël bi 2000 francs yi ni nga jëlee ko connexion bàyyi leen naar bàyyi leen jigéen 1 2 3 xale yi bàyyi leen naar bi en parlant de xaalis xam nga Diomaye la waroon def daa waroon woo sëriñ ñëpp par exemple sëriñ yi nga xam ne dañuy nekk ci internet bi di wax lu kenn xamul lu xuskat yi mu invité leen palais jox leen ku nekk bërigo ñu fay boru Sénégal yi gars yi ku nekk na luxus sinon ñu tër la
Jomaay benn kii mu ngi noonu pour yaa ma gën a xam ñu waroon xar géej ñooñu noonu woo leen. non xar pale bi dañoo mën. bu ñu ko xaroon mu am yoon ñun ñu gën dëkk. non dafa loolu Jomaay sinon kon dina am xaalis. waaw dañuy luxus xaalis taw ko ci dëkk bi yëpp. taw ko ci dëkk bi yëpp. ok léegi ñu génn foofu dugaat ci beneen ban règle boo xamante ni entre ñaari xarit kenn waru ko franchir par exemple ma joxe benn sama xalaat par exemple règle numéro 1 bul doxaan sa ex xarit bu amee gel bàyyi ko bul ko doxaan. règle numéro 2 bul doxaan sa rakku xarit c'est que loolu day yàq àndandoo pour boo leen bàyyante après règle day xarit bu amee gel bu amee rakk bu mool doxaan ko non fekk soo ko bàyyi wax après nga wax ngir yàlla loolu bro code la loolu kenn du ko def waaye yow nag bu la dee yaa gën a xam règle numéro 3 boo leen lebee dee leen fay seen xarit c'est que mu leen lebal ko waa mais dañ koy rus. vraiment en parlant de lépp sax mais booy suñu émission bi pour wax sa soxla boo leen lebee dee leen fay daal seen xarit parfois dañ leen lebal mais dañ koy fàtte yaa ma gën a xam. règle numéro 4 kenn du wax say secret xarit su beneen nit. non loolu ay règle la loolu ay brocode la loolu kenn du loolu maanaam entre góor yàlla yëpp maanaam liggéey duñ ko def léegi wax yow bi nga xalaat. non yooyu xam nga ne yow yi nga xalaat kii moom dara di wax lii nii sama téléphone la sama message ban souvenir moo la gën a marqué bi nga nekkee xale wala lan moo la gën a marqué ci sa àdduna rek ban souvenir. souvenir bi ma gën a marqué maag sama yaay laa ko dundee. parce que dafa am benn éducation bu mu defoon ci man boo xamante ni daf ma marqué ba tey ci maanaam ci la ñuy wax xale bu nekkee xale bu rombee benn affaire bëgg ko du koy bëgg jël doonte mayuñ ko maanaam mën na ko tuddee sàcc wala lu ne noonu comprendre affaire bu marqué boo xam ne parce que dafa teg benn affaire ci néegam maa ngi koy fàttaliku benn sachet meew boobu sachet vital yi ñu génn ñoo fi amoon mu ngi jar 100 francs am na bu daan jar fukki dara mu teg ko ci néegam noonu man maa taxoon mu jënd ko teg ko fi man ma ñëw yàkkamti nox ci ginnaawam ñëw jël ko moo ñëw dugg ci néeg bi fekk mu ngi teg ci kaw coiffeuse bi rek mu jël ko dem lekk ko après mu ñëw laajte ma fen ko parce que ragal naa ko wax ne ko maa ko jël après waxuma dara mu bàyyi ba heure sangu jot maa ngi fàttaliku boobu loolu du ma mos a fàtte heure sangu jot ma ñëw duggul ci wanag bi ba commencé xëppoo ndox ma daal dama toog ba yàgg rek dégg karawaase commencé daal en fait ma pare ma yaakaar ne fa lay yem sol yére ba war a génn xam nga nu ma def dafa takk sama ñaari loxo jënd almet bu bees tax di ko kos di ko teg sama loxo yi ba mu jeex almet bi jeex tak loolu affaire boobu dafa dem ba dafa des ci man ba maanaam bu ma nekk xale du ma fekk luñ ma mayoon mu jël ko loolu su ma doom ñaari xel xalaat ko parce que en fait bu ma koy def rek image boobu day ñëwaat xalaat mu nekk benn affaire boo xam ne ni daf ma marqué ci sama vie du bari li ma koy nett en fait li ma koy nett li bariwul parce que bu en fait benn su ma juumul benn wala ñaari ni laa ko mën si nett à part tey ma wax ko fii nii parce que benn affaire la boo xam ne daf ma marqué mu nekk benn séquence bu ma dund boo xam ne sama dund bokk na ci li mu gën a marqué ci sama àdduna parce que bokk na ci tey li ma def li ma doon man bokk na ci li ma gëmloo sama bopp wan ma ne ma liggéey kese moom may moom mën a tax nga am yow amul leneen donte ne liggéey maywul xaalis dëgg waaye dana teggi tuuma moo ma def kay tey li mu moo tax kooku am fayam man kooku moom dafa des sama biir xol ba tey man du ma ko mos a fàtte ci àddina parce que moom mën naa wax ne sama éducation li ci baax ci moom la liggéey du sama pap du
sama waajur bu jigéen bu ñu parce que ki may wax nii du sama waajur bu jigéen bu mu jur carrément moom ak sama waajur ñoo bokk ndey ak baay sama tante la moo ma yar mën naa wax ne bu ma feree soow sama yaay rek lañ ma ko jox mais xaw ma dara ci moom rek laa xam ci àddina moom defal lépp moo tax daal mère boobu daal sapo nice man nice xale bu ndaw bi jël surtout loolu waaw dëgg la soo leen koy tere rek dootu sàcc quoi am na benn dafa am benn waaye boo xamante ay doon wax si directeur école moo ñu ko nettali woon quoi mu ne dafa am benn jigéen bu am doomam mais aaw bi ak ñaareel léegi aaw bi am doom di dem am lu jël si kër bi quoi rek benn wéccet mu yóbbu ko bi mu ñëwee xale bi ñëwee aaw bi jël doom bi jël xal teg ci loxo bi quoi lakk ko ba mu ñor ba am problème léegi nag ñu ngi kii te yow da ngaa soxla yow yaa bon sa doom nga koy def ñu ko parce que dama koy tëdd sàcc dama koy defar bañ ma ko dama koy defar gars yi nag moo bañ keneen kii doom ji jëlee xaalis mu ko mu dóoru ko def ko dara kenn ko boo jëlati del ñaan ñu may la xam nga ñu dem ba xale yi màgg kenn ki ñu jàpp ko parce que da doon sàcc yóbbu ko kaso keneen ki nag yóbbu ko takkal ko ay garab puisque moom du sàcc mu wan leen loolu en tout lim lay jàngal si moo ko ni depuis ndaw bu nekkee xale bu ndaw lay tàmm yooyu noonu quoi jëlantu xale bu tàmmee jëlantu rek yaa ngi maanaam day continuer quoi éducation de base exactement mooy fondé nit teel a xale saa romb dara rek jël ko fekk dara rek jël ko même bu dee sa yaay nga moom sax tere ko rek moo gën dafay tàmmal sàcc quoi éducation de base dafa kii ci dëkk mais tey wax nañ lu bëri min ba lañ commencé woon sax benn las après ñu terminé da lañuy wax sax c'est que ban astuce moom moo gën a gaaw Ablaye pour garder xaalis pour denc xaalis léegi temps yi ñu ngi bëgg a dee may ga bi mu ngi ñuy bëgg a rey astuce pour denc xaalis mënuñoo denc xaalis may ga bi mu ngi ñuy bëgg a rey mais astuce pour denc xaalis moom c'est denc xaalis wala condamné daaj condamné nga xam ne doo ko mën a génnee xam nga xaalis denc xaalis kooku def ko ci porte loolu denc économie wala économie moom mooy le mot denc xaalis non économie sax doon denc xaalis bokkul économie mooy ngay copp ko économie mën ngaa dépenser ba pare économie waaye nag denc moom mooy da ngay jël li nga da ngay denc maanaam da ngay denc ba pare soog a dépenser xaalis da ngaa war a denc ba pare soog a dépenser waaw man nag denc bi dafa am lu ma ko gisee temps man li ñu dépensé woo dafa bëri man denc xam la laa jàpp mooy denc xaalis ñu ngi denc sax man loolu laa jàpp mooy denc xaalis ça veut dire nit xam nga xaalis kenn du ko da ngay créer ay piste yu la neex xaalis ay piste ci lañ denc parce que xaalis dafa war a jur xaalis exactement foofu est-ce que du foofu la gars yi sukkandiku pour wax xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti wala du foofu bon loolu moom ay quoi ay non c'est que nag xaalis liggéey dañ koy kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti ñoom dañuy tappale liggéey ñoom dañuy tappale xaalis dañ koy liggéey xaalis liggéey ci am na pàcc boo xamante dañ koy lijjanti maanaam nit ki li lay may xaalis sa fii la da ngay defar sa bopp ba pare defar sa mind defar sa xalaat ba pare mu may la xaalis te liggéey xaalis tamit taxut a bëri xaalis c'est pas nit ki mu ngi lijjanti xaalis de nit ñi ñu ngi lijjanti xaalis de loolu du xaalis loolu faj soxla la xam nga gars yi li ñu jaawale xaalis affaire sàcc la rek non xam nga li ñu lay jaawale faj soxla ak am xaalis maanaam faj soxla ak taxul am xaalis waaw ok léegi xaalis bu ngeen koy denc da ngeen koy investir loolu ko fekk mu liggéey loolu mooy denc xaalis wala waaye jël xaalis denc gën ko wete banque wala gën ko loolu yu dara wala ne wala nga jël ko dugg ko ci condamné loolu surtout condamné yi waaw bés boo génnee mu jeex loolu gars yi boo leen bàyyee mayga bi rek commencé mool dañ bàyyi mayga bi ak kii naar bi ak naar bi waaw surtout mayga ak non may xale yi non loolu ñooñu dee ñàkk fulla ñooñu xool bu leen fi ñëw di ñu sonal booy dem leen liggéey da ngeen dem tëddi sur ce Ablaye buñ instant bi dañoo buñ doon créer entreprise nan lañ koy woowee ñun ñetti ñi buñ bëggoon créer entreprise clean money pour mais clean money waaw yow buñ bëggoon créer entreprise lan lay dox
maanaam bu bëggoon a créer ñun entreprise waaw ci lan lañ koy créer ñoom gang bi yëpp waaw ñun gang gi yëpp waaw xool kenn ku nekk li nga mën rek ñu dajale loolu non def ko tur bi quoi non tur bi par exemple turu entreprise bi quoi waaw entreprise bi de moom xanaa ñu def ko nga xaw waa daara ji sur ce ñu ngi leen di wala créer trois entreprise du lu yomb en fait doo toog nii rek benn émission nii rek voilà nga xalaat parce que lii jaay entreprise tur bi ci lay bokk entreprise bi li koy yóbbu au niveau tur bi international loolu mooy affaire doo toog benn émission nii rek toog rek man laaj nga xalaat parce que kenn ku nekk dafa war a indi xalaatam benn affaire ñu xool xalaat yi ba ci gën même entreprise tur beeg locaux beeg yooyu yëpp benn bu ci nekk di jouer ci entreprise désormais yombul quoi désormais tuddee nañ ko daara ji suñu entreprise bu bees bi ñu ngi koy door a créer nii daara ji boo ko tuddee day am fu mu dëkk gis nga boo yow léegi noo koy tuddee xam nga lan la waxal sa tur sëñ bi mu jeex général waxal sa tur balaa nga fi déserté mani déserté wu ma King Mani daa wax nu King Mani King Mani man waa daara ji laa ko tuddee sëñ bi yow la wax mënuguma wax waxal benn rek non daara ji boo ko tuddee daara ji waxal benn wala su ma waxee sama turu jabar ji laa koy tuddee tam wala tudd leen ñaax sama turu jabar ji duma ko wax ci émission bi nag turu madame la koy tuddee non Lamp Fall la koy tuddee moom kiiwul moom méttiwul maa ngi ñoo bokk nii mais boo dans le cadre général boo tuddee day généraliser lépp ñu bëgg Ablaye ñun fii la ñuy wax de waxoo ak suñu cadreur bi sëñ bi yaa Moussa Ndiaye sonal ngeen nit ñi non Abdou kay waaye yow nice acting jaajëf mais en tout cas waaw rafet na quoi neex na vraiment nam moon di bon di waaw ça fait un bail gisante wuñ ñun ñëpp nag ça fait un bail aussi di gërëm cadreur bi di ko Moussa Ndiaye affaire yi moom donc dañuy waxtaan nii rek suñu biir képp koo xam dégg ci loo xam te dañu la rasta wala leneen stop tamit ñu ngi jégalu man nag man farandoo jigéen ñi laa mais bu leen foog ne nga dem leen kii mais bon dama bëgg rek ñu xam ni dafa am lu ëpp farata jox la benn somme nga lekk ko tey mu jeex après nga nekk leneen ëllëg nga bëgg kaa yor nga am problème ñoo ko yoree loolu da ciy bëri dañ leen doxaan di la may ay 10 000 5 000 bu la takkee da la jox ay 1000 francs xam nga loolu yoon donc loolu rek laay bañal xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi te yaakaar naa ne ku la takk yor la moo gën ko la doxaan yor la loolu rek moo tax mais boo man seen partenaire la donc toujours maa ngi dafa jéem a défendre seen intérêt baax na sëñ bi baax na Ablaye bul ñu sonal waaw bul loolu dañ koy baaf bu beneen yoon sëñ bi tàggoor waaw gars yi comme dab rek ñun ñëpp ñu delloowaat ñoom rek di leen gërëmaat bu baax a baax di leen wax ne rek waxtaan bi moom tey wax dëgg fa yàlla neex na trop sax ci surtout wax nañ ci ay domaines yu bari yoo xamante ni wax dëgg fa yàlla pour man gis naa ci benn avancement bu baax a baax ci gëj a gisee beeg yooyu yëpp waaye nag jamono moo demee noonu ñun ñëpp kenn ku nekk bokkul fi nga nekk ak sa morom kon suñu dajee rek ñu jéem a defal gars yi benn affaire bu neex ñun ñëpp ñun ñu leen di wax sax dañ ciy jàngale ñun te même chose parce que wax bi mu ñuy wax après dañuy am leneen bu ëllëgee dañuy xalaat bu bëgg nañ su ngeen ñu gisee yéen ngeen xam ne que ñii kat li ñu doon wax kat ci ñoom la nekk kon gis nañ ko mu avancé benn avant am na benn avancement quoi après ñuy son copain moom xam nga sama waay la moom ay doom ne loolu moom laay moom sama ku la waaye parce que dama xaw a mere ci benn dafa am lu ma ko sant di deful ko moo tax allo réalisateur bi moom mooy loolu suñu cadreur bi moom wax dëgg yàlla vraiment sapo ñu ngi lay jaar bu baax di jox rek dinañ ko wax à la fin beneen yoon incha allahu rabbi di nuyu madame bu baax du ma ko fàtte parce que tamit mooy sama xol quoi parce que tamit mënuma tëdd bu guddi te du ma ko taarikal booy yéen vous êtes les amoureux là vous êtes les amoureux booy dañoo ay lover lañu mais Diomaye ngir yàlla bàyyi xaalis bu circulé baax nañ ok léegi gars yi bu leen fàtte du ay professionnel ay jaay prek lañ fii boo yëpp ay jaay prek lañ sur ce maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant sama invité yi duñ sax ay invité parce que ci kër gi lañ bokk kenn ki sama nit la borom dégg-dégg bi keneen ki sama nit la borom gis-gis borom ñaari bopp yi les trois mousquetaires comme on les appelle sur ce di leen wax ni kontaan nañ trop gën nañoo gis gën nañoo
ñoo def vidéo ça fait 2 mois defuñu woon vidéo yaakaar naa ne comme vidéo yi nii mais comme niñ leen ko waxee rek ñun ñëpp dañoo bokkul fi ñu nekk te bu ñu sañoon dinañ def vidéo chaque 2 semaines mais jot gi moo ñu ko dul may te suñu mbébét mooy wax ak yéen chaque 2 semaines wala wax ak yéen lu ñu xalaat ci dëkk bi wala wax ak yéen suñuy xalaat ndaxte ay nit lañu aussi am nañ ay xalaat yoo xamante ni même bu dee mënul développer ab dëkk dina mën a développer ab ceer su dëkk yàlla baax na ci ba beneen yoon incha allah di wax aussi tey suñu cadreur bi ab photographe la boo leen bëggee mu kii leen boo leen bëggee mu photo leen mën ngeen ko woo ci numéro am dinaa leen ko bindal ci baar bi nii comme ça ngeen gis ko incha allah ngeen mën ko woo. Alu Pro xawma Alu Shop Pro yàlla baax na yàlla leen yàlla may loo leen demee may ga yàlla may leen loo leen jënde 3x yàlla may leen aussi loo leen demee may ga jëndee 3x ngeen bañ ko joué ci naar bi yàlla musal leen ci naar bi ak tuxum yàmba bu bëri bi ba beneen yoon incha allah jaajëfate jaajëf